الحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله. يوتيوب نيغي لين زيارة بو باخا باخا باخ دي نيالن نيب جام ما شاء الله ربي رواتينا تي كور غيغا خامني موم لا ني ددمل ما شاء الله دي وقتي سين مبوك بوروم كروس مو نيوتك يين تي سين سيت ما شاء الله ربي تي مبير يي ام سولو يوي غا خامني موي تك تولو ماغني اك ليغا خامني موم لا في ماغني باي di ñaanal ñepp jamm nak rawati na feewat bi nga xamni mu ngi ci bir rew mi ñaan yalla jilé ko fi ci barki yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ma sha allah rabbi di nuyu tamit ñi nga xamni ñom ñoy suñu site bobu ma sha allah di digital voice 7 ma sha allah nga xamni koor gi ñun ño fay def waxtaan insha allah rabbi di ko and ak yeen di wax na ñepp daw dem abonné fofu tamit amna solo rawati na tamit suñu site bi nga xamni mom moy borom kurus di ñew ak yeen ci tektalu mag ñi ak mbindi nga xamni mom la fi mag ñi bayyi ci ay asrar yu am solo tay nak dañ leen indi li nga xamni mom moy dox ci wal yaram mo xam ko xamni dañ ko liggey mo xam ko xamni yaramam da fay diis mo xam ko xamni dañ ko seuf ci lepp ma sha Allah da ci dox mu am solo sar bi ko gul xamni suratul masadila mu ci ci alquran niko nan tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zat lahab wa imraatuhu hammalatul hatab fi jidaha hablum min masad bokoy bind nak dagay bind kun ngay def bismillahir rahmanir rahim dal julli ci yentibi sallallahu alaihi wasallam so agge nak ma nga xamni sar bi jeexna bokoy bind nang koy bind ñet yoon gokoy bind ñet yoon mo ngokoy bind so pare nga dal koy tej tejey ko tamit wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim aha moy lo am solo ki boko defé mbok mi limi andal moy khasub khay mom lay andal ding ci wut tout rek def ko ci bi safara gi man nga ko sango nak ben yon dong daldi gas fi nga taxaw diko sango fofu ngay xawa gas kambu ko xawa yatou so pare nga da ci taxaw tout rek ci kambu gu yam rek daldi sango safara gi bo pare taxaw fo ba waw so wowe nga doga genn nank ci kambu gi nga taxawon daldi sul insha allah lu fek sa yaram da ko dindi mo xam dañ la liggey mo xam dañ la seuf mo xam lu meuna xew ci sa yaram da koy di raxas bam set wit ñu ñaanal ñepp jam di wax yeen ñi nga xam ni yeena jotta abonné suñu site li nga xam ni moy borom kurus ñi ngi ñaan ngeen tek seen loxo ci li nga xam ni moy partager bi ñi nga xam ni ñoy mbokk julli gi nga xam ni jotta guñ ci ñun nit yeena nañ leen ci ngeen partager ko ñoom ñu dal ci jot meuna abonné ci biir chaîne bi ñaanal ñepp jam yalla def ci posi dara yalla sutural ñu zahiratan wa batinan nangu li nga xamni mom moy jaamu bi jaay sina muhammad sallallahu alaihi wasallam assalamu alaykum wa rahmatullah